bala maa ñëw si Malick Wilane li mu wax si Serigne Saliou Samb danaa la xamal yaar bi njëkk mooy sëñ Moussa Ka dalaa tontu bu yàgg ndax dangay bañ jërëjëf sëñ Touba ba noppi tamit waxi Saliou Samb ji danaa andi air juma fi mu ne sëñ Touba du nit sëñ Moussa Ka moo la tontu yow dane li ngay bañ muy jërëjëf sëñ Touba am na ku ko wax koo xam ne moo gën sa ndey moo gën sa baay moo gën sa sëriñ gën sa sëriñu sëriñ parce que ci réew ne ngay waxee temps yii moo tax il faut tamit ñu lay tontu boo xoolee cas bii ngay dawal ci TikTok bi daw na la ba sonn waaye il faut ñu wuti wisi la fi parce que sa bët bi da nga ko teg ci yoonu murit saa soo xoolee yaa ngi xool benn nit boo xam ne wala diirewul dara ci yoonu murit mu wax benn wax nga jël ko tay ko ci kaw yoonu murit wépp saa soo xoolee yorotoo nopp gër mi tanoole xayri axdaa u dayri bi usnel xayri yoroo nopp gër mi yaa ngi wër loo takkal tuusu yoonu murit yaa ngi ciy gis yu baax yu bari yoo mën a wax xale bii jël alxuraan yi nga xam ne moo dàq bind alxuraan ci Sénégal barki dem muy Serigne Saliou Diop déggul nga wax si baabu gisuma ko man ki dàq jàng alxuraan déggul nga wax si naafile gii di am Touba déggul nga wax si ndog yi ñu yut Serigne Touba nga xam ne loolu rek wane na ne Serigne Touba yàlla may na ko lu muyul kenn gisul nga wax si toujours yaa ngi wër waa ju mel ne man sëñ Moussa Ka nag moo ne yàllaa ngi naan Serigne Touba jërëjëf te yàllaa gën sa ndey gën sa baay gën sa sëriñ gën sa sëriñu sëriñ moo tax mu ne ko yàllaa ngi naan la jërëjëf sëriñ si naan la jërëjëf yónneen yàllaa ngi naan la jërëjëf yónneen ba naan la jërëjëf sëriñ si naan la jërëjëf ndax mbooleen lu baax yaa ko jëf sëñ bay jaxate jóge fële ne ko ma sant laati comme da ngay bañ sant sëñ Touba mu ne ko ma sant laati te tagga laati ngir may nga nooti bégal nga nooti yokk nga nooti dolli nga nooti sarax nga nooti yow yaa di kenn koo xam ne kenn gisuñ ko fenn dégguñ ko fenn donnu la kenn te kenn du la donn ndax yàlla du donn te diisu ko donn seddal nga ab xol seral nga yit xel dalal nga am xel te dalal nga yit xel ne ko nuru nga yàlla aw defin nuru yoneen bi aw doxin diisu la xam diisu la mit ndax yàlla nga yow muy nuru nit kon waxi sëñ Saliou Samb ji day duggaat foofu ba tey li tax sëñ Tuubaa du nit nag moom daa bindal boppam ne moom yàlla moo ko ber yàlla bind mbindeef yi ba noppi ber ko ne ba noppi yàlla jël mbindeef yi teg ci loxoom si maamul waraa asri ladallahi fii yaddi la wax mbindeef yépp ngi ci loxoom nee na moo tax yàlla di ko may di ko kennal ci kaw suuf moom dong ci kaw suuf mu am dëkk boo xam ne moom weeru koor wi li mu rëy rëy moom da ngay gis ci kenn ci kaw suuf ku ñu yut ay sëtam ay ndogu ba tey nee nga nag daa am ku nekk Saalum ba tey parce que yi ma lay tontu daa bari koo xam ne daa am ku influenceur paa yi na leen doomu sëriñ du sëriñ ndaxte sëriñ xam-xam lañ koy doyee da ngay fen foofu xam-xam amul njariñ jëf moo am njariñ ndax yonent bi salaa salaam amutoon jàngutoon bi ci des na nga ne sëriñ day jàng yonent bi jàngutoon bi ci des iblis mu ëpp ñëpp xam-xam te mu ngi sawara bi ci des sëñ Tuubaa jàngal na si Masaalikul Jinaan ne xam-xam bu amuti teggin amul njariñ alxuraan sax daa ñëw ne kama zalili himaaru yaxmilu asfara bépp xam-xam boo xam ne àndut ak jëf yaa ngi mbaa mu sëfi téere yéen yam